mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu fu waay mën a nekk ñoo ngi lay ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defaru àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou di wax ne Darou Salam Chifaou nag dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ko nga dem defi ko tey dañu indil Bayram Ndiaye bii dugal nañ ko sax mais dañ ci amoon xam naa ay kii ñu dindiwaat ko Bayram Ndiaye bu yéeme nag bu baax ci place kii da ngay bind wa asin finnaasi bil xajji yaatuuka rijaalan wala kulli daamirin yaatiina foofu nga yem nga bind yaatiina juróom-ñaari yoon nga ko yaatiina juróom-ñaari yoon nga ko bind nga àggale min kulli fajjin amiqin li yasadu manafia lahum nga tegaat ci juróom fukki waaw gii da nga ko ci dolli juróom fukk ngay bindaat ci ginnaaw waaw gii lii nag muy nekk suratul xajji aaya 26 ba 27 suratul xajji aaya 26 ba aaya 27 ba demee fekk waaw kon Bayram Ndiaye bu yéeme wa asin finnaasi bil xajji yaatuuka rijaalan wala kulli daamirin yaatiina juróom-ñaari nga koy bind min kulli fajjin amiqin yasaduna manafia lahum nga tekkee waaw juróom-ñaari yoon boo paree waaw juróom fukki yoon nga ci teg waaw gi juróom fukki yoon lay doon juróom fukki yoon nga koy bind moo nekk nii ñu bind ko waaw juróom fukki yoon boobu mooy 50 yi ñuy defaat fii ba tey waaw gi daal juróom fukki yoon nga koy bind mi ngi nekk nag aaya 26 ba 27 ci suratul xaj yi kon ñoo ngi leen di ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xew yaa defar àddina ak àllaaxira wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh